ليجي بونغا ليجي شي الاسلام موي القران بونغا بيندي سا لوخو اك ديوان يو بار ييغا خامتيني في سا لوخو nga ko bindé mong lay santé lolu dila grem mune ñun nak suñu ñewé tassé ak yow kon ñun dañuy djéggul ñu nekk ay talibé ci rom ñu ram ñew sappu ñaan ci yow nga ñaanal ñu ngir alquran al karim bu tedd bu nga amé moni ni fu ngeen di tollu ay fu nga tollu ci ay at yaangi taxaw di jappale daara yi alquran yi di jappale talibi pour ñu mëna jang alquran mu ngi lay santé ci lool di la gërëm di la wax jere jeuf moni ndegete yeen nak ku melni yeen ñoy taxaw be daara yi am doole yi ku melni yeen moy taxaw be alquran am doole kon nak loolu ci santé yalla la bokk mune duggu dal wax mu ngi and fi ay xaritam yi nga xamanteni ay kangam leen ay sherign leen ñoom tamit ñu ngi fi lool mo ta def bëgg gattal kaddu gi and na fi ak delegation talibé yu bari yu nga xamanteni ñun ak ñoñu la ñoo joggé ben rew ñoo joggé ben bërek
ko sappo seede mone lu tax ñu ñew fi ngir bis se xamadu bambar moy khadim rasul ku nga xamanteni mo fi nekkon dembu nekk fi tey mone buñ ko buñu ñewé ci guddi leen fi yexti yalla def tay yeen tamen ñu juitu leen tuuti yeen tamen ngeen ñew waye buñu yeggé ni seigne ma samba jaagne mo fi ñew kon ko nga xamanteni mo taxawal alquran bi ni kon cerno contane lool mu bekk lool fu mu nekk mo xamni lu mu bëgg rek ko fi lool la bëgg mune lool motax mu ngi lay wax ni mu ngi lay ziar bu baakha ba mu ngi lay ma sow choono kon mu ngi jéggulu tamit depuis dem ñu ngi dégg yaangi fi muy loxo bi dafa japp mënu ñu ñew yegg fi nuyu la ci lool yépp nga jéggal ni ko ngir l'islam bi mune yeen borom xam xam yi ño wax ni ko bëgg jéggé yalla ak yoonenti bi rek mune nga sax ci al jang al qur'an nga sax ci bu ko bayyi mukk so ci defé rek di ngay jéggé sa borom mune lool yow na sa liggéey bi mune lool mo tax xalé yi di ñi am courage pour mëna khatiz al qur'an mëna bind al qur'an no koy bindé mu ñu mëna jang tamit al qur'an mune mu ngi lay wax ni jéré jëf Sénégal yépp gis na sa liggéey kon nak aduna bi yépp gis na sa liggéey mu ngi lay sant ci loolu di la gërëm di la wax ni yalla na la yalla yagal fi mune ñi nga xamanteni ñoy photographe yi nga xamanteni nga gis fi ni kenn ci mu ngi baye ko bañu kenn ci mu ngi baye ko fele ci tawla ñepp ngi cerno rek motax ñu ñew fu cerno di dem rek ci programme ñoy and ak serigne bi di photo di natal di woné lolu diko duggal tamit ci youtube bi ñom tamit lolu moy liggey sen digant ak cerno kon nak serigne bi cerno neena sas na la sas bu reuy bi nga xamanteni ban moy sas bobu nga ñaanal Casamance Casamance yalla na fa yalla saxal alquran yalla na fa yalla saxal alquran ak l'islam ñu mëna jang alquran ñu mëna ñu tammi wéttelo ak alquran ñu xabiz alquran loolu la sas nga ñaan bobu mune mu ngi lay sasa tamit benen sas nga ñaanal mbolo yi nga xamanteni ñew ne fi wu ci cheikh amadou bamba mi nga xamanteni wote am bu tedd bobu kon nak nga ñaanal le kep ku fi ñew indi fi soxla yalla fa jax ko soxlam bi kep ku nga xamanteni ñew na fi tamit nga ñaanal ko yalla yobbu wat ko ci jamm mu baña am benn gëllam ko ci yoon bi lool rek la la sas ci ñaan yi yalla nako yalla def nak mune depuis ñun ñu ñew fi neex ci ñi mune seydi cheikh amati amati jaan dafa massa wax ni mune so deme ci bereb bobu nga fekk fofu sa njitu ku nga xamanteni ku la jité ci tariikha bi mom tamit muqaddam la ci tariikha bi nga xamni fu nga don dem fofu nekete lu fay ut mom tamit yow nga fay ut kon xam ni lolu mo fa nek deg mo fa nek nak kon nak chairman neena contane na ci kaddu bobu te contane na bo mu gis la fi contane ci safar xaw taxaway bi tamen mune nak kon mu gatal wax bi fi mom serigne bi ne ma ci wéré ci don comme ngol joni joni chairman adam chairman bay assalamu alaykum wa rahmatullah chairman adam neena assalamu alaykum wa rahmatullah chairman harman belti mune contane na bu baakha ba yetti yalla ti sante nen yalla bu baakha ba en nga ci raay tudé sababu mune duñu bayina di sante sabab bi nak sababu ko cerno salim mune sababu ko ñu mëna ñëw fi ci dëkk bu tedd bi ngir cerno salim ba tam bu tok sawet nonu kala palas barki ba bepp palas bu am barke rek ñu ci den ñen ñu yegg fofu jotté ñepp tok dem lako barke allah mune ñu lutax ñu yeggé fofu ngir yalla am barke mom cerno salim mo tam ñu yegg fofu la nekk bu allah oppi jotté maw kep ku yalla may manam nginel bu mag neto yi di mum do mune nit nga xamanteni gisante na ak mom fi ci dekk bi fi yori dum do mu ziaré ko fi ko barke yalla yow mune ci barke yalla ak cerno salim mi en yetti yalla no sante len yalla bu baax en boy mbawel sa na mune yag len diko contane contane ci mom de do ki ki rek ko ki ki de mune ngon bi tamit bokku na ngon yu ganam reey ci ñun sa bo yi di de hande o do khalifa
Cheikh Ahmadou Bamba moni nak tay gisante ak khalifa Cheikh Ahmadou Bamba mi moy sen mo Seigne Mountaga wona hunde wende moni li yombul ci mbinde mi de Allah wé ni dum Yalla na yombal nako nak mu jaarale ko sababu bi ci mom mom ci khalifa moni khalifa bi tamen mo ngandu da mom ko ga xamanteni defte Allah day fof ndendina nonu ñu ci kentene tere Yalla yeb jelnel len ñu lakale be mu nekk doom taal kay bo wa wa dum artir mom kenn mu nako indi wat fe fi be mu yebgat fi fu mu nekkon kon yi de dum ko barke kon nak gis ko ko barke la jodo de mu ko barke moni togo ndo ak mom mu barke la xaldu de mu ko barke waxtana ak mom mu barke la non en ngoti mu ne kon nak ñu koy sante Yalla bu baaxa ba Yalla tabinti Yalla nga xawal Yalla boy nu Yalla ko Yalla yagal Yalla ko mo katane Yalla ko Yalla may katan Yalla re ummatu Muhammad Yalla na Yalla sammu ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ne mu ngi jegal ko mu gattal wax mi mu ngi wax assalamu alaykum wa rahmatullah oyo salmini den tangal di sof ci ñu kaddu ci kaddu yu teddi nga xamne mo fi jugge oyo jetta ko ngongol o tugga ngol e ko ngudi teddu di mi di e meden di sante Yalla bu baax be yetta Alla no feewi ci jaglel ki nga xamne mom lañu Yalla baaxé o wi teddi ngol mo andina mo Alla mo dinani e mom li fi en di fi dajale fi nit ñepp moy alquran karim o wi Alla wadi rendi ni do foko sa alquran karim sunne cheikh ahmad bamba da ko symboliser mo lepp luy alquran o wi sey wi cheikh ahmad bamba da wadi symboliser kala ko wonno alquran rek ko fi mako kadi haa dum muy waxam muy lepp o wi hala mako fu mako ko alquran tay ñu taxaw ko xamne wala fekk fi ko xamne jëmmi alquran o wi Alla wadi kadi tawde do mo da yeso mum mum fi mum foko qur'an yi serigne samba jang o woni serigne samba jang dedo mbolo mi nga xamne ñu joge fu sori o wi gal do dental immi gal to wodi and kelifa gu maggi be ardi o do kelifa meden teddo won ci la ma sa am benen jaglel gu ñu jaglel sante Yalla ci jotay o wi Alla wara ni en teddu nga gal Alla re ko di teddi yettude dum Alla teddu na la bangal yon na serigne samba nak mom ndam la ci kep ko xamne rek julli nga o wi seri samba non ko o dum ko ndam ma ko gebal nga Alla kala jul do ka wawa ta fofu be non te ci kep ko xamne da ngay tuddo l'islam rek nga wona nga diko damo rek mom fierté la ci o wi kala ne do ma anda ta tan ko weltare ma mantor ko ma ko qur'an wala l'islam o sa seri samba dum ko yettere ci qur'an ji nga xamne Yalla baxé nako mu jëmmal ko o wi alquran mo anda Alla walli mo o yoni dum e jungo makko lol nak dañu la ta lolu roy si wana no sita yawti dun do mom kep ko xamne rek taxawal nga fi l'islam dem o wi kala mo andala dara mi kedo l'islam hanki yalla baxé la nga am cieur ci alquranul karim hedda teddu ngal ta alquranul karim ñoña mom dafa dajale sen ngeurmaale o wi kanko mo bi tay yettore Alla ne fo o yettana en kadi Alla ñu commencé ko ci cheikhna cheikh mam alhaji malik o wi jette dun ga cheikhna me sen na cheikh mam alhaji malik si suñu ko waxé rek ëmb na dem o wi sen wuli on do nguuri ko hetti ko ni lepp lo xamne mindam la ay tarifam la o itara ko andano dum do ko bindi cheikh alhaji malik ko kanko walli fi no dum cheikh abdul aziz al amin rahimahullah o yi cheikh abdul aziz al amin rahimahullah taala jeen mbollem lu mam modou bindon o jetti kala ko mam modou winduno ne ko dama beug se tere mammi mi lo yidi ne jetta ne do deftere mamama nga jeel ko nga settantal ko o yetta dum kadi sedaru settodaru xol ko ndafaru ngir mbindi yi nga xamne mom lañu bind o yi sabu bind di andame de windi lu bari rot na o yi sab ko heewi majji he ma bëgg nga xol ko bu baax o yi do yi ndar ta dum no feewi nahwiyan lughawiyan nahwiyan lughawiyan do bindat windi to da dum e jungo mara ñu to ka ta sa o wir to da dum kadi non fu do den dum tasmere yi yalla baxé ko walla wallini mo dum kanko inna allaha idha arada shay'an yahyi lahu al-asma wallahi Yalla baax na wala wallini mo jëm yo xamne de teddu nga nga anduda bok na ci bëre bi nga xamne fa la l'islam di balé o wi nakku di anda kala ka l'islam ina tu bore mo ni egypte lu woni egypte ni egypte rem ni jari ya ma ya egypte zahir al zahir al zahir yalla baax e ko ño xamne o wi Alla wadi e wallini mo koy anduda ño andal mo ci ligi kambi yaadi e makko ligi mo jede jël ligi ma mawdo bi be jetti golle ma mawdo de be nabi de tom bi mo ko binde do de o windi dum xol ko on be daari dum dañ ne maxbuta yi nga xam ne mooy manuscrit mam mawdo o wi ko anda ina windano e jamaanu mam mawdo to nga xam ne da daan bind ay ñaxam di rot o wi ko windano ta lakereji makko no si sinta ko yalla baxe nga yor ko juroom ñaari at o wi Alla walli ma jogge no dubi jeddi kala ko jox laaju lako o wi jonno do maw landa ci man nga liggey ba liggey bi mat o wi liggala dum ha liggey tim nga delo ko o wi rutama dum
koko la nga bëgg ci aduna ak alakhira yalla bo le wi am fa la bu aduna ma ila karama fu allah waliri ma ko lañu yobbu ci misra boy ko dun nabano to misra ni liggey ko liggey yote bo mu ñew fi ni ha wa wi arde ko senegal dum tassika ali dikkal alquran gi ñom bi ñewé ñu gis ko boy alquran am de ali debe yimu fekk na ñom yalla baxé len ñu ñew setti ko boy allah wali bi harbi wa wi arde be ndatam bi mu teggo ci alquran boy gite ma benen de teggi alquran ñu ne ko li de so ñu ci mayu ndigal o yi ci dem de sa ak no me yemi rore dinañ ko yobbu fa nga xamne men na mayu dul dula mo andula alquran di jaar ka alquran rewa nono ñu xol ko be daara du setantal ko be mu setolu ba am dimbalu jaabe heba ballal ñu reconnaître ko we jabadu ñun koku soñu ko maye dinañ o yi sa ak kimen du me yahay me wala dum ñu nak ñu jël alquran be jetti alquran karim on don yobbu ko ci misra be nabi dum to misra ben commission o yi commission goto bo xamne lepp lu jëm ci walu alquran ni diko setan o wi kala ko yaadi e sengo alquran ta ko kondartete fan weri docteur o wi docteur be chapande tato ni ñoko don xol kam be darti dum diko chambar ni be darta dum ma ñenti at hatu mi dubi nay ko nangul nay na alquran be dubi de jabani ma alquran on tasaru ci adna o wi yotasite adna on fu nek man nañ ko jang o wi kala nokku ko ka wa na ba wa wete jangé be alquran joju mom alquran mom la andil sen samba o wi ko dum addani sey samba dum koy indi tamit ne be addata dum kare ay kelifa yu mak ci azhar o wi kare kelifa be mobe to azhar ñom la rew ma yoni o wi ko be leddi di neli ko ñu ñew jëmmal be arab be teddini ra dum woni cerno men cerno ma samba ma sha allah ci gatal ma sha allah yu rabbi di ndugo lolu moy li nga xamne moy alquran o wi ko dum woni quran mo anduda nga xamne ñom nenañ adna bi yep meñ nañ ko jang o wi be wi adna on fo no way jangule on don quran ali ban insha allah ci fan yi di ñew o wi insha allah defal de aroje riwaya riwaya hafs on lepp lo xamne nak dina jëm ci ulumul qur'an o wi gila ko ko yarete ulumul qur'an koku inshallah dinañ ko def ci te o wi be wada dum e deftere nek bu yagul bo yaani ma sha allah fali ci njerba o wi ma sha allah toto njerba ni ko don jaglel wi be ndartan no ko sargale ni be yettiri mo dum on don qur'an be ci dina bo len njabo ni cheikh omar al fouti ya allah ta'ala teddu ngal e bes ngure be won cheikh omar al fouti ta radi allah ta'ala mu bokk ci ndaje bokk be arno be rendi be hawde ngal ndax tawral ne be gas ni ñom ñu ne ki nga xamne mom lañu jox ndigal mu xol tere ma mawde ba bindu ko o wi o mo anda jonnaado yami lo yo ndaru de defte mam mawdu ha o windale suñu xel dal na o yide dane de wali ma ci tere cheikh omar al fouti de defte cheikh omar al fouti de o wind no de o jonne de o ndar xane bokku na ci tere yo no wata way len defte safinatu sahada safinatu sahada muy liggey bo xamni liggey de anduda o wattu do ni ci la nek ko du bo woni o wattu do ko eden golle o woni kam ko seri ma sam yaan yalla toro den allah yalla defal ko jam ya allah ko mo jam yalla may ko fan allah o kam fay du debal dem liggey bi nga xamne mom lay liggeyal l'islam koy liggey anda mo li gano l'islam diko liggeyal mag ni mo li gano dum mawbe be yalla defal ko fan allah wala ko ko jote balle non la deme tam ci chere cheikh amadou bamba o non non kadi yare def ci cheikh amadou bamba ne muntaka ne ko seri muntaka wi mo rew don ko ndarale bindal windane kadi lolu lañu nek ko dum ben woni ci on ma sha allah ma sha allah ya fallu ko be to no ma jote balle e yalla di gatal fi be rabbi di no e kongudi lepp lu ci jubre kala ko feewi hen mbaxu suñu boy ko moddere allah ya nabi kala ko woni hen kadi wassalamu alaykum ande dum ko kama ko yuri assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mari an salmi nama inni umbor mi da ibe yetan de dentangal arduda ngal ibe andina ma ni nga ajo o wi ko ti puda kon ziyare fi ziyare ondo ayo o wi ko non be jogori haaju ni kadi o wi be ziyara ma kadi o wi ka jippi don to o wi de be nani aari do ta xami tam sen taxaway wi be andi kadi darne ma ci diine e diine o moori o wi dum woni o wi aadi ke mo tan o wi no fo no da no arda da da mo ni ko non non o foti kanka di wara on darta en o wi o si wa o wi ani non o wi si na ɗum kadi retten dental men aren ɗo o yi ko kanko foti arde o yi o darta en o yi ɓe weltike ɓuyi
di ñaan yalla yi be toro allah subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala walil tawfiq yo allah ok ben tawfiq di ñaan yalla bi ma toro allah subhanahu wa subhanahu wa ta'ala agaleen ay allah timinana yi ge bi ñu som o ligge yi anda hi be anga si dum aju ci o wi ko allah timina dum jangal dum jangal yo jangin gol dum kan borom yombal o wi allah yominana ligge bi ligge yi den ci ñi jang e ben jango e ben jamino be kadi o yi ak dum kadi yo dum no yobbi allah yo allah wala men du feewa ganaw lolou ci day du yawti charno ki tax ni mo fi o yi kelifa ma anda tay ngari do ñu di ko ñaanal torano dem mo allah suñu bo o yi joma men allah ok kam katane wala ok kam darande ba li nga xamne o yi hatima mepp na ko o yi ko yidi l'islam e l'islam on ak ci bokk e musidan nga allah amin yalla wa dama dum non lu ngeen bax ni o wi yendat na mo jam li o yi dum do moy ngeen ji dari o yi ko dum tigi timmi selle e ndare ma ngeen fi ñewé o yi ko arden do fi ngeen to o ha ka to mi den do ara lu ngeen di o yi hay hunen tina li yene ngi seen bir o yi sina hene ngeen di ciudi me non lu ka o yi dum ko hunde mawle te lolu yom o yi dum kadi feewa e yaawa e du kadi yombani o yi yombani e jamanu kadi ndax fi mu nek o yi ka wonden do xam ban ma xam lu to o yi andugol ko maga ma hoddo te bi mu la o yi nana haaju me be jogi o yi waawa yettude dum haa waawi gaynde dum waaye dañuy yeg ni rek o yi ngandey tan alquran alquran koy liggeel o yi liggan ko dum o yi feñe e ma tan lo yeengal rek kala ko memmi da alquran la wona dum lo yeengal rek kala ko memmi da ko alquran la wona dum o yi dum woni non o yi be yetta allah na feewi ko do li ñaan o yi be yetta be do beere na mo duwa be duwa no kadi leedi di yalla yok fi wacce jam o yi allah jikko do jam yalla yok fi wacce jam yo allah be do jam yalla yok fi wacce jam yo allah be do jam yalla wursa gannu dal allah okka en kadi tenkude yalla wursa gannu dal yo allah arsi gen kadi tenkude allah okka en kadi tenkude leedi julit ni o yi julbe be am na soxla o yi be jogi soxla ji ci andando o yi yaadi gal jam ci allah e di dem ya gol ka allah andando jam ci allah ya gol ka allah li la koy wursa gal o yi dum ko arsi gada maadum moy o yi woni hu serem bi o yi jon jokka cerno ma orno nokoy wasega oy ko ndungo katama oy top oy jokkugol yono ali sallallahu alaihi wasallam oy lawol lenal sallallahu alaihi wasallam neena obi lepp lo xamni kala ko anduda dama tax ngeen joge yalla oy no ya habatu ma oy mi andi ni on dum lepp lo xamni kala ko anduda ngeen yu bal jam no yombi na naw xamna len andina la on dum allah lepp lo xamni kala ko andudo na sabab safar oy no woni sabab on oy halni on ngir man ko so oy rel do wadi to don dum oy si dum wadi bokk and yen hawtu du yaade yetten allah ci xewal gi yetteddugal nga xamne mayna ko oy allah okki en ban meuna gisi ha waawi yide do te masala am ya oy wo waay e meela hebu yakara fotta allah masala wo meela fok sekete waay nekete nekete nak ci peemi oy wi ender do oy allah wadi no dum ha pari oy jono to den kadi ha berde wala gotum ngi na en de gumi hunde kadi an arwah an arwah al arwah hmm جنود مجندة والله ما تعرفت منها اتلفت وما تناكرت منها اختلفت عليه الصلاة والسلام يونتي الله محمد صلى الله عليه وسلم حملنني وعندي دينو إن ليني دون دودة طيرة فين كو هندي فين واي كبيان بندي وويكا ألا بندو نوتون كتون دون تغانو amna ñoo xamni no wodi be anduda bu doon dig la oy ha ci ko hanke ci bok oy be tawe tan oké bu doon tay ci do ko hande subaka den ci bok be tawe tan oké ni wacc legi oy be jippi be joni be wacc ci legi oy jippi be joni joni bok non togaay oy be anda be hawte men joni legi la feñ oy ko joni feñi de waye oy wi gila ci me yalla binde ko ka alla winduno dum ka ruhu jito te itam oy kadino waxtu wi oy odo watto fi la sobi yalla oy ko do woni mo hay haaju alla tip alla tipe fi be oy jorto nde jonde togen bi o inde jonde kadi do na jafani o wi kadi no jode do jafani si nan si nango dira ka kadi ni be nan o wi e saki be to boy waye waje na nyep o wi kadi no allah te tan ke fo ton dal am o wi kadi allah wadi jonde te gani a sofani hay hunde dudul dege o si wona ligge ne amni mom lañu def o wi ko wonne wadde o wi hon alquran alquranul karim alquranul karim alquranul karim yalla ne yalla dolu allah قران الكريم يا رب العالمين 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 يا رب العالمين
السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نبيب لين دي حمال موني نيغي في توبا في كير سيري مو تاتا باكي سيري منتهى لاي نغان كي موم ما شاء الله فوكو نات رك كنكو سي نيه لاي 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 بيس لين دي سيري توبا دي فاي سي كانو سيني بوروم ген خامني دوما ادم ليپ لوي ديف رك بور لا بيس بن لاكاي فاي دا فاي انداك انتريس fay gogou nak bes bu ñew wala yalla ñu reccu lu tax gënu mëna yok lu baax liñ doon di def yalla ñu yalla ñu dañu waat fi da dewen inshallah ken ma te assalamu alaykum wa rahmatullah ente ñu ngi fi ci Touba bu ngeen gi leen yëpp ci teranga yi magal bi la inshallah inshallah Allah yalla yalla may ñu fekke dewe inshallah way ku ko war ne bo bo yaane ñu jama ka jax ko jama ko